asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk yi ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. wala ñoo tàmbali suñu waxtaan ñu ndokkeel leen ci bés bu tedd bi di sant suñu borom tabaraka wa taala mi ñu may ñu màng weeru koor ci jàmm ci wér ci sutura ak ci xéewal yu ñu ko mën a jaamoo ba tey ji alhamdulillah yi ñu toog di ko sant ci xéewal yi nga xam ni baaxee nañu ko muy wér ak sutura ak ci jàmm joo xam ne ji tal nga ko ba mën koo jaamu di ñaan yàlla mu may ñu fekke ko déwén yu bare te bañ a wuute te nii ñu ko fekkee ren yàlla nu fekke déwén ak déwén jéeg nu ko gën a neex fuuf loola lu yomb ci suñu boroom la te bu ko neexee mu defal ñu ko. suñu waxtaanu tey ak yéen ci ñaari baat yu gàtt baat yi mi ngi jëm ci ki jëkk Mouhamadou Lamine Sall mi nga xam ni wari na démb 9 avril 2024 sénégalais yi yaakaar naa ne bariw ci moroom ñoom tey lañu wari 10 avril 2024 li tax ma dugg ci ay waxam nag mooy wax ji dafa laaw dafa dox ba laaw ñu ñun ñi nga xam ni doonuñ ci dara ndax démb bi nga xamee ne dem na ca jàkka ja bëgg a julli mook ña ko topp te déggal ko ay bokkam dañoo beddiku dem toog fële di ko seetaan ni ma ko déggee nag ñu nettalee ma ko nii ca koñ ba ndax foofu la sama soxna dëkk ni ma déggee imaamam xalifaam wax ko ci internet mooy ba nga xamee ne ñooñu ànduñu caag moom daf leen doon tànc wax na moom kilifaam ne ko yow jaahil nga li ngay def ci bakkan nga ko teg baat yooyu nag ñoo laaw ba lonk ñu ñun ñii di sénégalais li tax ñu laaw ba lonk ñu mooy su dee ñàkk fekk giñ ko ñàkk fekk ci li mu def moo tax ay jaahil lañoo ki bakkan la ñuy demee kon ñi woori tey jii moom Mouhamadou Lamine Sall jàpp na ne ñëpp ay jaahil lañu te seen bakkan lañ ko teg looloo ma boole ci wax ji mu ne ñoom dañoo wuuteeg seen baay Serigne Abbas rahmatullah alayhi seen baay day ku jàmbaare la woon ci lislaam jàmbaari fàkk tëdd nag laa wax waaye ku gore la woon ku maandu la woon ku teey la woon ku amoon sutura la woon ku amoon kersa ci nit ñi ku joxoon nit ñi cër la képp koo xam ni kii daal yelloo na ci seen diggante jëfale na ca kéemtalaayam ku dul kooku jàpp na njàmburam ci moom doy nañu ko seede ñun ñi dëkk ak moom ci Louga gi kenn mësu ko dégg ci lenn amul tamit benn wax boo xam ne bii mën nañ koo indiwaat muy waxi démbam ay kasetam a ngi fekk bindam yoo xam ne ku ko dégg ne lii lu mu doon kon yow yaa war a xoolaat sa bopp su fekkee ne ñoom dangaa jàpp ne sa faanoon sa baay wuute nañoo ak moom yow it de wuute nga ak moom ci lu baree bare parce que nii ngay comporté woo moom sa baay daawu ko comporté woo moom wax dëgg yàlla ndax nag nit ki bu fekkee ne danga ànd ak ay nit lu la neex rek suñ la ci àndut ak yow njuum ci njuumte koo wax nga ne ko dafa juum te yow ku la ni dangaa juum nga mer loolu nga war a corriger kon ban feebar moo nekk ci yow li ma doon wax Modou Fall ban feebar moo ne ci yow ananiya mooy lu bokkul ci man daal lu ma bokkul daal lu ma xalaatul daal lu ma doxalul daal loolee baaxut lii nga xam ne moo ne fi man dong nga baax loolu nag moom it ci défaut yi gën a bon ci doomu aadama la bokk yi gën a bon est-ce que gënu cee bon nga woo say taalibe ñu ñëw wala boog say soppe ña la gëm ngeen bëgg a julli ci jàkka ja su fekkee ne yow la veille xamoon nga ne ñii ci boobu la bokk ca suba ca jullik suba ga xamoon nga ne ñii jaaruñu yoonu ànd ak yow ca booba nga waroon a wut jàmm yow soo doon laax jàmm
ndax bërëb boo fa nekkee ay junni nekk fa wala ay téeméer boog li gën a tuuti te yow fukk ànduñu ci ak yow kon war ngaa régler soo dee nit da ngay xam ni kon yow da ngaa war a régler parce que nag démocratie dong dafa d'accord ni mbooloo lu ñu d'accord la ña gën a bari d'accord su doon ñeent ngeen juróom ngeen su ñett ña d'accordé ca lenn ñaar ña ànduñu ca la ñett ña ànd la ñuy saxal looloy démocratie waxuma la nag bu ay junni nit wala téeméeri nit àndul ca la ngay def kon dangaa waroon a xool sa bopp ba nga leen woowee ba ñu ñëwit dangaa waroon a dem ba ca sa logique fa mu yem mooy yaa leen woo àndal ak ñoom jullil su fekkee ne li ngay def loo gëm la li la sa xalifa wax daal mooy dëgg dangaa jaboot jur ay doom ami soxna ñi ngay xas ak di leen tànc dañoo jaboot ami doom ami soxna kon na nga respecté yoo nit ñi ndax ñoom am na lu ñuy seet ak lu ñuy xalaat ndax njaboot gi nga njaboote te ñu ñeewante leen ñuy seeni doom ak seeni jarbaat te bëgguñu ñoom ñu am image bu ñaaw ci mbir mi kon yow war nga respecté doomi jàmbur yi te nag comportement bi ngay comporté woo ragal naa ne mës nga caa am bés danga ci amaat bés parce que nag nit ñi bu ñuy continuer ngay saaga seeni baay ak seeni ndey ah boo moytul danañ ko mës a fajal seen bopp te su boobaa ragal naa ne du sedd ci sa boor kon faw nga may nit ñi cër li sa xalifa wax dëgg la nit boo xasee ba jaboot sax am loo wër di seet am loo wër di sédd li la war mooy am nañu la gëm man mii di wax ak yow bés bi may woor ak bi may wori néew na ko xam su ma demee ba gis lu ma doy wax ko sama doom yi ak samay soxna ñu nekk ci li ñu ne bu ñu xëyee suba kenn du xam ca la ñu ne lu mu doon parce que jox naa leen consigne bu leen dem fenn kenn di xam la ngeen ne bu ngeen demee ci bërëb ñépp wari te wariwu leen téye leen seen làmmiñ bu ngeen demee ci bërëb ñépp woor te wari ngeen téye leen seen làmmiñ bu leen ko fa manifester loolu mooy nite waaye façon bii ngay def moom dëgg yàlla nag ku jara yërëm nga parce que nag li ngay daj ci at yii ci ay saagaak ay xasteek ay tàncak ay doyedal bés boo xëyee suba rek dal ci leneen bu ñu nee jeex na nga ñeññ li waa war ngaa xool sa bopp nag wax dëgg yàlla nag war ngaa dugg ci ruq wala nga woo ñi la doyloo te gëm la yóbbu leen ci saal bu mag dajale leen fa ngeen def sondage nga xool ban xalaat lañu am ci dundin wii ngay dund lu muy jeexital ci ñoom ak lan la leen di metti ak lu ñu ci seen bànneex ndax yoon woowa woo war a continuer la wala nga deltu ginnaaw jot na foofu laa yem ci kàddu googu ma ñëw ci koo xam ni nee na ci plateau TFM la woon ndax booba gis naa fa Pape Hann mu doon laaj yi ay kàddu yu génn ci gémmiñu sëñ Muntaxa kàddu yooyu ñëpp dégg nañ ko yaakaar naa ne sax moo jiitu bi muy nekk xalifa moo jiitu loolu kàddu yooyu defe naa ne miin ngeen ko mooy bi muy wax ni bu ma fekkoon yàlla toog fii yonent bi toog fii sëñ Tuubaa toog fii ma romb leen fa dem ci sëriñ Tuubaa wax jooju ñëpp dégg nañ ko ñu bare dañ koy delloo si ay lu bare ma ñëw ci wax ji ba noppi soog a ñëw ci waxi waa ji sëñ Muntaxa wax jooju mu wax lu yomba lijjanti la mooy yomal xiyaamati ku fa àggagul mën ngaa wax lu ne bés boobu ku fa àggagul daal mën ngaa wax lu la neex waaye ku fa àgg leneen ngay wax c'est gam wax dana am yaa ayuha nnaas taqu rabbakum inna zalzalata saati sheyun azim yowma tarawnaha tazhalu kullu murdiatin amma ardaat wa tadaa kullu zaati xamlin xamlaha wa tara nnaasa sukara wa ma hum bi sukara walakina azab allahi shadid yàlla nee na yéen nit ñi ragal leen yàlla seen boroom mu ne rëng-rëngi bés penc ma waxtu saa di taxaw nee na mbir mu rëy la nee na bés bu ngeen ko gisee nee na ku doon nampal danga sànni la nga doon nampal nee na bés bu ngeen ko gisee képp ku ëmboon dana prémat dana wasin te wasinam jotul nee na di ngeen fa gis sax koo xam ni kii
day nuroog ku mandi di jayaxu nee na ndaxam moos màndiwul waaye tartaru mbugalum yàlla ma moo jéggi dayo ba nga xam ne day nuroog ku màndi suñu boroom waxaat feneen na fa iza jaati saaxa yawma yafirrul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi li kulli mri'in minhum yawma izin sha'nun yughni yàlla nee na bésu penc ma saaxa bokk tur la ci bésu yowmal qiyaamati nee na bés boobu nee na ci la nit di daw mbokkam mu xamoon fii ci àddina nee na dana daw ndeyam daw baayam won ko ginnaaw nee na dana daw soxnaam wala jabaram wala doomam wala jëkkëram ñu ne ko lu tax mu ne kenn ku ne bés boobee danga am lu la doy sëkk ak barke ba doo tal keneen yàlla nee na yawma yaqumu ruuxu wal malaa'ikatu saffan laa yatakallamuuna illa man azina lahu rahmaan wa qaala sawaaba yàlla nee na bés boobu nga xam ni ar ruux firi nañ ko ci lu baree bare am nañu ne sax jibril alayhi salaam la waaye firima dafa bari ay déggin ala kulli xaalin bésu penc ma la ci jublu malaaka yi taxaw ar ruux taxaw def ab rang saffan nee na toftaloo nee na bés boobu laa yatakallamuuna amul kenn kuy wax illa man azina lahu rahman lu dul ku ne yàlla ne waxal wa qaala sawaaba nee na te bu la wax lu leer nañ ngay wax lu leer nañ kon loolu kàddu yooyu sëñ Moustapha wax jarul sax woon loolu ndax xam na ne moom ku nekk ci àddina fii moom lu la neex waxal ku nekk ci àddina lu la neex waxal fii kat lu ne les fi dégg na bi àddina sosoog léegi amul kàddu gu jibul ala kulli xaalin li wér daal mooy bés bu ñu daxawee ci kanam suñu boroom moom foofa yaakaar naa ne ku ne danga tal lu nekk ba mu sotti ñu ñëw nag ci waa ji li mu tontu nee na li muy tontoo ci loolu nee na mooy bés bu ñu demee tribunal nee na kenn ku ànd ak sa avocat doo fa nekk di lijjanti juge ba kay àtte nee na avocat bi rek ngay tal parce que nee na mooy lijjanti say mbir li ma jort mooy lam ca jublu mooy kon Serigne Touba mooy avocat bi yàlla mooy juge bi loolu laa yaakaar ne moom la wax ji en tout cas déggin laa ci am man boobu déggin laa ci am ndax ñaar yi la comparé li wërte wóor daal mooy suñu borom moom mooy buur bi mooy juge bi te loolu du randu mukk waaye Serigne Touba nag moom du avocat moom loolu moom ku koy yaakaar yaa ngi ci lëndëm yaa ngi ci ngëlëmte yaa ngi ci nax yu wér cëng li ma ciy wax nag mi ngi ci ay téeréem waaye dégg ngeen ci nettali nee na sama layoog yéen lu gaaw lay doon su ma suñu borom laajee ni mu laaje woon Isa alayhi salaatu wasalaam anta qulta linnaasi ittaxizuni wa ummi ilaahayni min dunillahi na yàlla laaje woon Isa dana ko laaje képp ku mbooloo ma sa topp képp ku waay ma sa yaakaar képp ku ma sa jiite ay nit yàlla dana la woo taxawal la ne lii mu laaj Isa dana la laaj lii amul ku ciy mucc nag moom nag nee na bu ko yàlla laajee da ko naan bind naa ñu gis jëf naa ñu gis wax naa ñu dégg loolu moom amul lu ko gën di dëgg moom amul mbind mi moom dong doyoon na te fiñ toll nii ku ko bëgg a xam soo ko ngi cas yóbbu ko am na ku la ko mën a xamal tazawudu sixaar tazawudu shubbaan munawwiru sudur mulayinu sudur nahju qadaayil xaaji masalikul jinaan jawharu nafis maxaaliqu niiraan yooyu rek laa leen di wax ci li ma sama xel jàpp nii yooyu yépp benn bu ci ne boo ko ne woon ubbet ba njalbeen ba fin benn bu ci ne rek doy na teg la ci yoonu siraatal mustaqim benn bu ci ne doy na ci leeralal la sa dund leeralal la sa diine leeralal la rapport yi nga war a am ak sa borom ak mbindeef yi benn bu ci ne waxuma laa nag yépp nag kon kooku moom yaakaar naa ne bu lay jotee lu ko yomb lay doon lu ko yomb lay doon bu ko defee nag faaw ñu bàyyi nax yi ñuy nax nit ñi ak tappale yi nga xam ni moom la ñuy jéem a dugal ci bopp nit ñi
ak caaxaan yi ñuy dugal ci bopp nit ñi. wax daal su jibee soo ko bëggee firi mu jub danga naan qaala allahu qaala rasulullahi. su wax ja méngoog lu yàlla wax wala méngoog lu yonent bi wax jàppal te xam ni wax jooja yenu na maanaa. su méngoowul ak waxi yàlla méngoowul ak waxi yonent bi ngay jàpp ne waxi nit dong la mënees na koo téye mënees na koo wàcc. waxi nit mën naa jub yenu maanaa ndax xel mu rafet fi lañ ko fekk, waaye li feek nag tënkuwul ci waxi yàlla waxi yonent bi da ngay jàpp ne waxi nit la. mën naa jub mën naa dëng mën naa doon ak njuumte mën naa doon lu yenu maanaa. suñu mujjantalu kàddu nag ñu ngi ko jëme ñi Omar Diène. dégg naa ko moom ak yeneeni brigand ñi ngi daje naan Jomaay Macky Sall def ñu daan mosal aslëf nangam kenn mosalu leen deesu leen mosalati en tout cas moom xanaa ñu def ko te nit ñi yëguñu ko. woo leen kenn par kenn jox leen seeni enveloppe mais fiñ toll nii ku ko fi joxeeti da nga ñu dégg. parce que amee luñ leen di jox loolu bu yóbboo ngeen xam ko. vous êtes des brigands surtout yow nag Omar Diène yow fu ñuy lijjantee waxi xaalis yaa nga ca biir ne lijj fu ñu koy lijjantee rek yaa nga ca ne lijj. yooyu nag on veille au grain ñu ngi leen di bàyyi xel. incha allahu du ngeen fi defati lees waxut incha allah. assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.